raditu billahi rabba. gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sallam nabiyyan wa rasulan. Touba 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 li saxsin bi xat kaana mu'tazima. képp koo xam ne bëgg nga xam ba xam am murid saadix nga wala déet Serigne Touba nee na xoolal melokaan yi ndax mi ngi ci yow wala déet. Seexul Xadim nee na képp koo xam ne bokk nga ci sama yoon wi dafa am ay sart yi nag mooy ñeent yoo xam ne mënta ñàkk ci am murid. kon murid bu nekk ñeenti melokaan yi dafa war a nekk ci moom mooy tax ñu di ko tudde murid saadix. Serigne Touba nee na mooy kii ànd ak man fii ci àddina mooy kii ànd ak man itam ëllëg yomal xiyaam bu ëllëgee ma tàbbal ko àjjana. Serigne Touba tëgg xalimaam bind wax ne sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbahatun nazamtuha xawfa tiraad melaw murid saadix ci gàttal ñeent la. way naa leen ngir ragal ak woru ñu ne ko bàkke lan mooy waru mu ne damay bañ ngeen jàpp ne yéen a ngi ci dara fii ci àddina ba ëllëg yomal xiyaam du ngeen ma gis du ngeen ma dégg man itam duma leen gis duma leen dégg. ñu ne ko mbàkke lu ko waral mu ne fekk na woo la ma nekkoon da ngeen caa nekkutoon. Serigne Touba nee na waru googu nag laa leen di bañal moo tax ma tracé leen sama yoon képp koo xam ne bëgg nga gisee man ëllëg yomal xiyaam ma dimbale la kàttana la tàbbal la àjjana. fexeel ba ñeenti melokaan yi na nekk ci yow tey nag bu mu doon loo xam ne lu ñuy puukari woo ci ay làmmiñ te àggul ci ay xol. Serigne Touba nee na déglul ma tegal la ko ponk par ponk asidxu fii mahabbati sayxi abat. Serigne Touba nee na nga dëggal ci bëgg sëriñ bi waaye boo bëgg sëriñ bi teg ko ci kaw ngistal wala nga bëgg sëriñ bi teg ko ci kaw aw làmmiñ wala nga bëgg sëriñ bi itam teg ko ci doomu aadama yi dégg ko waaye na nga bëgg sëriñ bi ci sa xol mbëggeel goo xam ne mbëggeel gu dëggu lay doon. ki bëgg sëriñ bi ci xolam nag mooy ki nga xam ne lépp lu sëriñ bi di digle mi ngi ciy def kem kàttanam lépp lu Serigne Touba di tere mi ngi koy bàyyi itam kem kàttanam. mooy la ko tedd ki waxoon Serigne Cheikh Awa Balla ak Serigne Modou Awa Balla ñaari doomi borom Daaru Muxti yu tedd ya ba ñu bindalee Serigne Touba ay kaamil indil ko ci njaareem Serigne Touba dana leen Ceerno Ibra Faati ma leen yónni day daa defaru yéene leen ak defaru nag moo tax mu yónni leen ci defare kat bi kii defare nag tey dana leen wax jumtuwaay yi muy defaree mooy li ko yàlla sant mu di ci jëf kem kàttanam digal na leen ngeen jëf ci seen kem kàttam li ko yàlla tere itam te laalu ci dara digal na leen ngeen bañ cee laal dara ku ci sax foo mën a ne ngaay ki ne fi man ku ci saxul nag jotewu ma ak yow dara donte yaa ngi ci sama bunt bi Serigne Touba ne képp koo xam ne nag bëgg nga ma da ngay sax ci samay ndigal di moytu itam samay tere. Serigne Touba teg ne képp koo xam ne yaa ngi jàpp ne da ngay def lu la neex boo noppee ne bëgg nga ma Serigne Touba ne billaahi wallaahi watallaahi yaa ngi nax sa bopp tey na ci ay caaxaan yu leer nañ ñi nga nekk ndax man faxala ma shaa laxiya ma saa. képp koo xam ne jëf nga lu la neex sikk sàkk amu ci jiixi jaax amu ci lu la naqari rek ngay taseel ëllëg yomal xiyaam. Serigne Touba ne kon na nga fexe ba bëgg ma bëggeel gu dëggu mbëggeel gi itam bu mu am app bu ko intérêt lal bu dara tax nga bëgg ma ndombal tànk wala président wala ministère wala député wala leneen waaye Serigne Touba nee na nag ma bëgg mbëggeel goo xam ne day sax dàkk abadan ba faaw. ñaareel ba mooy su mam tisaalu amri ay su warat saa su ndigalul Serigne bi rootee ak fu mu mën a rootee rek na nga fexe ba daal di koy jëf ci nu mu gën a gaawee. tey nag Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daan na wax ni liy dàq ndigal mooy dàq picc mooy ax boo nee ax picc naaw boo nee ax itam ndigal naaw. Serigne Touba teg ca ne ndigal day lor du ci bàyyi ko kon képp koo xam ne yaa ngi jëf ndigal looli ngay jëf te teg ko ci ndigalul ku mat a joxe ndigal lor du la ci fekk àddina lor itam du la ci fekk ëllëg yomal xiyaam. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daan na wax ni ku ndigal taxa naaji boo jógee danga tabe. Serigne Touba bind teg ca ne laa tafaalu say an bi xayri isni fal isnu sartun fii xabooli saxni bol def dara lu dul nga teg ko ci ndigal. Serigne Touba nee na gërëmul yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak nangu jëf ja ab sart la ci nga am ci ndigal. moo tax Serigne Touba ne kon bàyyi leen tañaxu bàyyi leen deme njortu bàyyi leen deme xalaat waaye lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf fii ci àddina na ngeen ko teg ci ndigalul ku mat a joxe ndigal. ki mat a joxe ndigal nag moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu yaakaari àddina ak alaxira borom Touba ak njaareem mu teg ca ne wa tarkul ihtiraadi mutlaxan walaw bi baatinin ali fii ma qadrawo. Serigne Touba nee na nga bàyyi di dingat sëriñ bi ak lu man di doon mutlaxan la wax ak lu man di doon walaw bi baatinin doonte sax mbirum biir la ci li nga xam ne saxal nañu ko. jamono ji nag li ko yàq mooy li ëpp ci murid yi ñi ngi critiquer sëriñ bi ak sëriñ si fépp foo dégg am murid ci àddina mu naan sëriñ bi waroon na ko sëriñ bi waru ko woon jàppal ne koo kii du am murid tey nag waroon na sëriñ bi sax moo gën a xaw a oyof tuuti sax sëriñ bi waru ko woon ndax foo dégg sëriñ bi wartoona jàppal ne lam cay teg musibam naarullaahi lay doon. tey nag nit mu ne su ko yaakaar àddina ak alaxira ba noppi di ko critiquer di ko yàpp sëriñ bi nga seet ba gëm ne kii moo la mën a jëriñ fii ci àddina moo la mën a jëriñ itam ëllëg yomal xiyaam. tey nag nga seet jikko yi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadul Khadim waxoon ci ab sëriñ. Serigne Touba nee na sëriñ boobu bu ko critiquer boo ko xas boo ko jëw boo ko rambaaje xamal ne kii moo la war a àggale suñu borom subhaanahu wa taala. képp koo xam ne dugg na ci ab oto ba noppi dàkk pneu ya bënn ko na xam ne bu oto
ba demul moom itam wallahi alazim du masa àgg fa mu jëm moo tax Serigne Touba ne kon moytul di diingat sëriñ bi nga xam ne moom nga yaakaar teg ca bu mujj ba ne wa ma xawoo salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaarin Serigne Touba ne na nga ànd ak sëriñ bi di ko bàyyee say mbir ci biir ak ci biti ngir rafetal njort ci ne moo xam li lay jëriñ àddina moo xam li lay jëriñ ëllëg yomal xiyaam Serigne Touba ne na rafetal njort ci bàyyee gi nga koy bàyyee say mbir bul dugg ci mbir ba noppi doog di ci tàggu sëriñ bi loolee kay du tàggoo yëgle la waaye la ngay bëgg a dugg na nga dem tàggu ci sëriñ bi ba mu jox la ci ndigal wax la ci la lay jëriñ xamal la ci la lay lor la lay jëriñ nga mën koo dëgmal la lay lor itam nga mën koo teggi moo tax Serigne Touba waxoon ne diggante sëriñ ak taalibe nii la demee dafa mel ne taalibe bi dafa dégg woote suñu borom subhanahu wa taala ci alquran wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budooni bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma taalibe ne kër ne këpp suñu borom ne ko bala nga may jaamu demal nga jàngi ma ba xam ma waaye boo ma xamul doo ma mën a jaamu taxrifooni xabla an taxbudooni fa illam taxrifooni fa kayfa taxbudooni taalibe bi dellu di wuti ko xam suñu borom subhanahu wa taala fas yéene mu xamal ko yàlla jàpp ci loxom ba teg ko ci loxol yàlla Serigne Touba nee na lii moo dox diggante taalibe bi ak sëriñ ana lan moo dox diggante sëriñ bi ak taalibe mooy sëriñ bi day jàpp ci loxol taalibe bi ànd buñ doxee ba sonn mu teg ko ci keru garab gu sedd ñu toog noppalu wala tanza nasibaka mina dunya Serigne Touba nee na bu taalibe bi naree tëdd wéy ne ko sëriñ bi ne ko pëkk jógal àggaguñ bu ñu àndaatee di dox bu demee ba gis lu koy lor ci yoon wi mu fanqal ko jàpp ci loxom ba teg ko ci loxol suñu borom subhanahu wa taala Serigne Touba nee na lii moo dox diggante sëriñ ak taalibe boo leen jàpp ne dañuy boot kenn di dugal àjjana wala itam ñuy tungoom kenn di dugal àjjana RFM Mbacké rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal